waaye Diomaye Sonko massa ci weeru koor yi massa waaye massa métti na massa leen massa yéen a jéngoon jëm te waaye xam ngeen ne lu métti la kon nag massa. Salut la famille, j'espère que vous allez bien. gannaaw bi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nara vaat kii di Ahmed Khalifa Niass gannaaw bu ñu toogee temps bu yàgg defuñu vidéo tey nag dañoo ñëw pour reprendre suñuy vidéo Ahmed Khalifa Niass démb dafa génn di yàq lu mel ni xamee nguur gi fi nekkoon muy nguuru Macky Sall di wax bay wax ci Mansour Faye ak déclaration bi nga xamee ne nii Marème Faye Sall génn na defoon ko jëmale ko ci magam Mansour Faye dem bay wax président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko di leen masaw ci coono yi nga xamee ne nii nekkee nañ ko ci nguur gi nga xamee ne nii yennu nañ ko muy nguuru Sénégal te mu doon lu metti seetaan leen vidéo bi commencement ba fin di ngeen reetaan bay bëgg a dee. Ahmed Khalifa Niass moom mooy suukar lu ñëw rek mu ànd ak moom wala bu neexee mën nañ ko woowee xorom lu ñëw rek mu ànd ak moom instant yi mu ngi jéem a adapté wu di jéem a neexal nguur gi nga xamee ne nii ñoo fi nekk muy nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xamee ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sax laaj ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xamee ne nii abonné gu ñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. waaye Diomaye Sonko massa ci weeru koor yi massa waaye massa métti na massa leen massa yéen a jéngoon jëm te waaye xam ngeen ne lu métti la kon nag massa. Ousmane nag Basir. waaw kaso gañ nekkoon buñ ko fàttali ko tey ne alhamdulilah rabbil alamin jëree de neex na waaye ji moom métti na waa ndax bii kenn yuuxu ko te bii moo gën a métti ñoo ngi fi ne bu dog jotee du ñemee dog dañu ne njëy benn tànn mu def benn kii rek continuer ci yéen wi nga xam ne mooy réew mi ñu yéen leen ko te muy lu métti loo xam ne ku fa ne doo ko ñee ku xam na muy doxee ku fa ne doo ko ñee waaw ñoom fi mu ne kaso gawoon daaw moo leen dàqal fuuf gu ren waaw loolu la te ñoom xam nañ ko buñ tolloon foo xam ne sax mën nañ ma oo ne mën la nga wax ak ay dëgg danañ ko def waaw waaye tolluñ ko duñ ko sax yëg lii ma wax ni duñ ko yëg nekk ñu ci yeneen xam nga fuñ nekk ci jigéen joo xam ne mi ngi matu di bàyyi wasinagul te ëmb na te wasinagul ca jeexlu ba na muy mettee waaw na muy mettee ñoon foofu lañ toll ñoom fi ne ci matu lañ toll wasinaguñ dara waaye ci matu lañ toll lu borom matu di daj ña ngi koy daj man loolu xam naa ko moo tax ñeneen di sànni xeer man nu ma ca bokk ndax xam naa lu metti lañ nekk tubaab nee nañ on ne tire pas sur une ambulance ñoom ci ambulance lañ ne ndeysaan du question dara doxal moo métti soxna si buñ la gaaral avion léegi ne la ñaar téeméeri passage ñu ngi ci biir yéen ñuy xaar na avion bi naaw waaw du tax nga naawal ko de waa jot ci avion bi taxul nga naawal ko dawal avion bu ndaw taxul nga mën a dawal avion bi tudd Sénégal avion yëpp avion bi ci tudd Sénégal mooy bi gën a naqaree naawal waaye Diomaye Sonko massa ci weeru koor yi massa waaye massa métti na massa leen massa yéen a jéngoon jëm te waaye xam ngeen ne lu métti la kon nag massa. waaye seetal nag yow su fekkee ne tey dañu ne Covid bi jot na waaw ñu jox la 1000 milliards loolu la woon force Covid-19 ah waaw ñu jox la 1000 milliards ne la séddale ko man bañ waxee séddale ba laa de waaw nuñ mën a fekkee jaaykatu shawarma ñu di ko jox 1000 milliards nga xam ne du jaay 200 000 francs par jour mu ëppale ca mbiri milliards ya te moom bu dawee dugg Beyrouth kenn dootu ko fa jëlee te laaju ña tànn ñooñe lu tax xëy na loolu lañ koy laaj waaye soxna si yow mii tey boo ñu la joxoon 1000 milliards
ñu teg sa ñaari at wala ñetti at nga bëgg tukki ñu la déet na milliards yi leer da ngay bëgg ñu bala nga dem da ngay bëgg des si ah lu tax loolu lay laajte waaye du ma wax dara ci soxna soosu parce que wax dafa ëmb wax waaw mooy càmmiñam lañ ne ko bul tukki mais demal sa kër nga ñibbi waaye ñaata góor ñoo xam ne càmmiñ yu ñeneen lañ def nañ ko leen ko ci fukki at yeeg ñaar tax waxu ci kon dafay mel ni càmmiñam moo gën càmmiñ yi ci des déedéet buy metti day metti ci ñëpp buy neex ci ñëpp c'est aussi simple que ça bul yuuxu sa càmmiñ ndax boo ko yuuxulee yaa ngi ngóobi ñi nga xam ne càmmiñi jaambur la ñu woon pendant fukki at ak ñaar nañ wàññi ñooñu ba xam ñaata lañ toll waaw Marème sama doom nga xam nga sa baay moo doon sama bëkk ne neel patata toog fi nga toog bu dee am nga wujj nga géré ko ca Marrakech xaw a marocain la xaw ma nu mu demee de waaw sama waxin la rek sama waxin la du réalité waaw fiction la fiction la ñu ko dugal ci fiction yi fa waaw dafa désolé waay sama gars yi vidéo yi ñoo ko seetaanandoo mais Ahmed Khalifa Niass moom mooy xorom lu ñëw mu ànd ak moom nguur gu ñëw mu ne dina fexe ba ànd ak yow tey jii nii bu ñu gisee Ahmed Khalifa Niass muy toog di masawu président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko te ñu gis na ne Ahmed Khalifa Niass moom moo taxawoon ci kanamu Macky Sall naan ko del gëmm di dóor président del gëmm di dóor ça veut dire que ne li nga xamee ne nii doon na ko teg premier ministre Ousmane Sonko ak ñi mu àndaloon ak président de la république Bassirou Diomaye Faye avant mu doon président moom àndoon na ci kon Macky Sall dafa waroon gën a yokk li nga xamee ne nii moom la doon def dem ba di yàq lu mel ni xamee ki nga xamee ne nii mooy premier ministre Ousmane Sonko ndax boo leen fàttalikoo premier ministre Ousmane Sonko jamono ji nga xamee ne nii demoon na seeti ji kii di Ahmed Khalifa Niass ba ñu yëkkati woon ay kàddu yi nga xamee ne nii yëkkati woon nañ ko échanger ay kàddu ba Ahmed Khalifa Niass di wax na ne président Pastef muy Ousmane Sonko doomam la wëlbatiku di ko si yàqaat lu mel ni xamee moom daal bu teyee mu wax lii bu subaa mu wax lee dem ba ci diggante Adji Sarr ak premier ministre Ousmane Sonko kàddu yi nga xamee ne nii yëkkati woon na ko tey jii nii Ahmed Khalifa Niass mi nga xamee ne nii moo doon ànd ak Macky Sall di ko encouragé ci torture yi nga xam ne nii doon na ko teg ci premier ministre Ousmane Sonko ak waa Pastef kooku moo wëlbatiku tey di masawu ñi nga xamee ne nii ñoo nekk ci nguur gi pour lan pour sàmm ay intérêt ndax ñoom ay nitu intérêt lañ depuis Abdou Diouf Abdoulaye Wade ba Macky Sall ba nguuru Diomaye Faye président de la République Bassirou Diomaye Faye ñoom ku ñëw ñu ànd ak yow loolu nag du fi jàll tey jii nag li ci gën a neex mooy mu ngi yàq lu mel ni xamee ki nga xamee ne nii mooy Marème Faye Sall ndax gannaaw bi nga xamee ne nii kii di Mansour Faye dem na 2 fois aéroport pour ne dafay voyager ji ñu ne ko mënoo génn réew bi Marème Faye Sall génn di défendre ki nga xamee ne nii mooy frère am ci li nga xamee ne nii moom lañ ko tere mu génn réew bi tey jii nii nag Ahmed Khalifa Niass mu ngi nekk di yàq lu mel ni xamee Marème Faye Sall naan ko demal nga lijjanti sa wujj bi nga xamee ne nii moo nekk Marrakech kii nag mooy Ahmed Khalifa Niass waru leen bett moom bu teyee mu mel nii bu subaa mu mel nii ju koy kàkkatar la yor lu mu nekk rek ku mu jege rek mel ni yow di la xalamal di la waxal lu la neex mais ñun nag fii nga ñuy fekk bi muy metti lépp fii lañ ko fekkee xeex ba mu jotee dañoo xeex gisoon nañ fi nga féete woon muy ci nguuru Macky Sall tey jii nii nag munoo wax dara lu ñu saf sama gars vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.